li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. ngi leen di sant ci seen teewaay ci woote bi ñu leen woo fii mu jëm ci waajal inauguration bi nga xam ne président de la république monsieur Macky Sall dina ñëw def ko fii ci polyclinique Jaaratullah Mariam dañ ko war a amal ajjuma ñetti fan ci weeru novembre bi ñu woowoon leen nag tey pour leen xamal leen lan moo wundu polyclinique bi ak jaar-jaar yi nga xam ne jaar nañ fa ba agsi fii tey mu jóge ci benn initiative privée boo xam ne dafa boole ay taalibe murit ay boroomi xam-xam ay boroomi alal ñoo xam ne dañoo ànd ak sëriñ Ishaq Bachir amoon yéene fondé benn fonds d'investissement boo xam ne day yëngatu ci fànn yu bari suñu daje yu njëkk yi mi ngi doon am 2002 kon boobaag léegi mën nañ jàpp ne bi ñu commencé waxtaan bi ba agsi ci li nga xam ne moo jur polyclinique bi def na fukki at ak juróom ci waxtaan yu ñu daan daje bokkoon na ci projet yi nga xam ne xalaatoon nañ ko bëri na lool ci domaine agriculture commerce industrie santé bi yàlla dogalee nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko doon teewee te àndoon ceeg sëñ bi ci liggéey bi ñu gis ne problème de santé publique dafa am Touba lool te ñu jàpp ne war nañ ci bay suñu waar ci kaw loolu ci la ñu njëkk suñu projet bu njëkk mooy projet wu polyclinique bi ñu tàmbali woon ko jamono yu Serigne Salif Mbacke mi ngi fi moom moo ci def ñaan gën ñu cee soññ ba bi yàlla dogalee mu jóge fi Serigne Bara am Serigne Mouhamadul Fadal moom moo ñëw def pose première pierre bi bâtiment bi ñu nekk nii tey ñu tàmbali ko bi ñu koy inauguré it moom fekk si na ko muy projet bu ambitieux boo xam ne jàpp nañ ne bu yàlla dogalee mu sotti dina nekk juróom benn bâtiment yu mel ni bii lañ ci tàmbaleegul nga xam ne mooy unité administrative bi beneen bi nga xam ne moo nekk boo génnee bii foofu lañ war a def radiologie ak labo donte fi mu ne nii installé nañ équipement yooyu fii waaye bu boobu paree foofu lay dem bii nekk administration bi ci li nga xam ne nii mooy suñu yéene à moyen terme mooy am benn unité des urgences suñ ci jógee am benn pour hospitalisation li nga xam ne nag ca kanam a kanam gën a sori dañoo bëgg lépp loo xam ne dina am ci polyclinique ci ay jumtuwaay xarala moo xam ay équipement de diagnostic la moo xam ay services médicaux la yoo xam ne nii dañ koy war a am ci polyclinique yi nga xam ne dëppoo na ak daraje bu mel nii lépp dina fi am incha allah bi ñu tàmbalee ba léegi nag li ñu fi investir gul bi ñu ko évaluer jege na 500 millions de francs CFA loo xam ne ay privé rek ay talibé ñoo ko def ba agsi ba fii kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ne mooy cosaanu daam mi nga xam ne mooy société de investissement bi nga xam ne tey moo jur polyclinique Jaaratullah Mariam lépp li nga xam ne nag moo laaj ay aspect ci fonctionnement bi du point de vue médical damay bàyyi professeur Lamine Gueye le recteur de l'université de Bambey ki nga xam ne il fait partie des premiers initiateurs xam ne bi ñu njëkkee tàmbali ba léegi luñ ci xam ak luñ ci def teewe na lépp ndax jàpp naa ne su ma juumul léegi nii am na ay sommité en médecine yoo xam ne ñu ngi fi ñëw di fi def régulièrement des consultations médicales kon loolu lépp lu jëm incha allah moom dina ko mottali ci gàttal daal loolu moo waroon woote bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi gannaaw bu ñu déggee kàddu yu sëñ Cheikh Mbacke yi mu wax leen fii ñu daje tey ak li tax ñu daje fi ak fii ñu jaar ba agsi fii bu noppee ñu war a jàll ci professeur Lamine Gueye mu gën leen a leeral lépp man sama kàddu yi jaar ci diggante bi rek mooy yónneenu sëriñ Sàq ci ñuy yëgle mbir mi ak xew-xew bi war a am ajjuma ak lu tax muy xew loolu li tax muy xew sëriñ Cheikh wax na ko jërul ma di ci dellu si ndax li ci ëpp solo dëgg-dëgg mooy yéene ju rafet yi nga xam ne sëriñ Sàq amoon na ko waxtaane ko ay taalibe ak i bokk ngir ñu jéem a taxawal lii te lii ñëpp xam ne bu taxawee dana am njariñ lu rëy ci dëkk bi waaye dana am njariñ lu rëy ci réew bi dëkk bi nag niñ ko xamee Serigne Touba moo ko sanc lu taxoon mu sanc ko jaamu fi yàlla ak bindeef yi di fi jariñu
mu ñaan fi yàlla lim fi ñaan yàlla lépp te lu bari ñu di ko gis te liñ gisagul ëpp liñ gis te moom moo wax ne waj'al ilaahi maskani Touba abad misla ismiha mooy lan Touba ñi jàng arab dañ koy firee baatu Touba texe lañ koy firee waaye ñu wax ne Touba aw tur la ci turi àjjana yi wala ñu wax ne Touba ak garab la gu ne ci àjjana goo xam ne moo dàq ci biir àjjana lu mën a xew rek mën nañ ko tuddee ne Touba mooy aju ju faju ci nit ki mooy mel na ne li mu bëggoon lépp am na ko li mu doon ragal lépp mucc na ci loolu mooy Touba moo tax sëñ Touba nag mi ngi ñaan boroomam nag dëkk bi mu tuddee Touba ne mel ne turandoo wa ci àjjana loolu nag kon xam nañ ne fi la ñaan mën a yem waaye ñun ñëpp noo ngi koy gis dëkk bi diir bi ñu ko sañcee ak léegi téeméer at yu tegal tuuti li fi dëkk waaye nun ñi fi dëkk xéewal gi nekk ci Touba ñëpp gis nañ kuy yëngu ci Touba yaa ngi xëy di am loo mën a tedde comme ni ñu koy waxee rek Touba usine nekku fi amuñu géej bayuñu fi maraîchage bayuñu fi dara te xéewal gu nekk di fi am loolu ñaanu Serigne Touba gi moo ko fi indi waaye nag njabootu Serigne Touba gi kenn ku ne da ngaa war a jàpp ci barab ba ñaan googu gën a am foog naa jàpp gi ci barab nag moo indi xalaatu Serigne Cheikh ñoom ñu ànd ko Serigne Cheikh ñoom ñuy professeur ñoom ak taalibe yu mag ba mu egsi fii te ñu gëm ne li Serigne Cheikh wax mën nañoo dem ba liñ fi yaakaar lépp am bu juróom ba demaay am fi lépp am fi ndax Touba lu fi waaye sémb ak passé Serigne Touba moo la ci jàppale loolu ñun ñëpp noo koy dund di ko gis waaye Serigne Cheikh li ko ci gën a yitteel mooy bu xalaatee xalaat bu toll nii jëf-jëf ju toll nii bañ àgg ci ñu ne ajjuma président day ñëw ubbi ko mënul dëkk ay bokkam ci dëkk bi taalibe bi yëpp nekk fi te yëguñu ko te diir bi gàtt na ba lépp mënatuñ ko woon def ay ndaw donte ñu ngi yónni ñu ngi ciy dox mënatuñ ko woon defal leen lu weesu wax ko ci rajo bi ñëpp déggandoo ko ku ko gis ci rajo bi nga xam ne mooy sa woote waaye Serigne Cheikh tàllal na ñëpp loxo bëgg na ñëpp ñëw fi ku ko mën ku ko mënatu nga xam liñ nekk xam liñ ci bëgg ba bu ëllëgee nga xam ne yow la fi nekkal sa njëriñ la noonu waa dëkk bépp dana wees sax dëkk bi démb rek kilifa gi ma njëkk a dem te sëñ Ahmadul Mokhtar bokk na ci Moustapha li xalaat boobu la génne daal ne dañ dem ba régions yi fi wér yëpp mën nañoo dem di fajoo si fii te loolu commencé na ndax matériel yi fi am nii man maa ngi dund loolu am nañ fi ay rajo yoo xam ne ci diir laataa muy tàmbali yebal naa ci ay malade ñu dem ba Thiès defi ko lu mel ne mammographie yor naa fi ay malade yoo xam ne yii ci scanner bi yebal naa ay malade ñu dem ba Dakar defi ko kon bu fi amee loolu ñaanu sëñ Touba ngay ñëw te lépp mën a fekk si sëñ Sakho nee na mi ngi woo ñëpp mi ngi tàllal ñëpp loxo mi ngi bëgg ñu yëgandoo ko ñëw teertu gan gi mu ubbi ko bu jàllee ñu xam ne kër gi seen kër la Serigne Touba tax ñu def ko fi bokk na ci ñaani Serigne Touba yi bëgg nañoo liggéey Serigne Touba tax ñu def ko fi kon mook taalibe Serigne Touba yëpp ko bokk mook bokkam yëpp ko bokk mi ngi woo ñëpp di leen ci tàllal loxo bëgg ñu ànd teertu gan gi ba jàllee itam ñu bokk taxawu ko ba liñ ci bëgg ñu am wax li ñu yónnee woon ñu sant ñëpp gërëm ñëpp asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah li ñu jublu ci clinique bi nga xam ne président de la république le président Macky Sall war na ñëw inaugurer ko àjjuma comme ni ko Serigne Cheikh waxee mooy jàppale askanu Touba ak li ko wër ci mbiram faju mbiram wér-gu-yaram parce que Touba ñëpp xam nañ ne dëkk bu mag la boo ko nattee ci population dëkk bu mag la boo ko nattee ci mbiram économie te loolu it umpalewul kenn ne du def lu dul yokk te dëkk bu demee noonu mbiram wërgu-yaram dafay daal di am solo état bi def na investissement yu mag effort yu mag pour def fii ay structure de santé ay hôpital yu mag a mag ay dispensaire ay centre de santé poste de santé wante nag il est important aussi que nit ñi ku ci mën a jàpp nga jàpp ci loolu nag dans le cadre fondation Sëñ Bassirou Mbacké bi ñu taxawaloon benn kuréel buy xalaat ci nu ñuy defaree fii ci Touba polyclinique dañoo xalaat polyclinique parce que tout de suite dañu ne ay dispensaire am na fa ay hôpital am na fa waaye ñun buñ ci waree jàpp ak niveau bii nga xam ne moom la kuréel gi demee maanaam ñu seen xel màcc ci mbiram entrepreneuriat ak mbiram faj dañoo war a viser qualité maanaam faj ma gën a kowe mi am ci àdduna bi
ci biñ koy xalaat nga xam ne mat na ay at loolu la njëkk a tëral maanaam nañuy faje na doon noo xam ne moom la ñuy faje ci réew yi am doole pour teg polyclinique pour teg hôpital loolu tax ñu dajale ñoo xam ne seen xel màccul rekk ci wér-gu-yaram mais dajale aussi ay responsable d'entreprise ay gestionnaire ñu lëkkaloo nag ak ñu seen xel màcc ci wér-gu-yaram pour ñu taxawal clinique bi ce qui fait que li ñu njëkk a taxawal mooy waxtaan ci suñu biir ba teg xeer yoo xam ne boo ko tegee ba malade yi ñëw di fa faju dinañ gis ne lii niñ koy jaarale ci ni yor moyen pour jàpp wér-gu-yaram noonu lañ koy jaarale ba pare it mu doon lu yàgg maanaam luy commencer la mais luy wéy la war a doon ñu boole ci professeuru médecine yu baree bari yu nekk Dakar yoo xam ne ci seen engagement ci seen gëm Serigne Touba rek a taxoon ñu dugg ci xaaruñu ci leneen waaye dañ ne woon luñ ñu woo ci yoon wi ñu mën cee jàpp ci suñu domaine dinañ ci jàpp mu mat fi mu ne daanaka fukk ak juróomi professeuru médecine yoo xam ne ñi ngi woon ci xalaat bi mais aussi commencé nañ lu ci bari fii di bàyyi seen yitte ci dimanche ak samedi yi wala bisu fête ñëw fii faju pour contribuer ci accès aux soins boobu léegi nag clinique bi biñ ko taxawalee ci critère de qualité boobu commencé nañ activités yi lu mat juróom-benni weer mais li ñuy seetlu mooy loolu ñu tëraloon moo fiy dox ñu commencé ko ci bu fi malade ñëwee médecin moo koy consulter loolu du lu ndaw parce que pays sous-développé la ñu nekk bari na ku yeewoo këram bëgg a faju mais ka koy gis du doon médecin ñun nag dañu ne li ñuy njëkk a teg comme tànk mooy ku dugg ci clinique bi bëgg a faju médecin moo lay gis médecin baa ngi nii toog ci suma wet docteur Diouf bu dee mbirum jigéen sage-femme moo lay gis beneen xeetu fajkat du la gis bu sage-femme bi soxlaa gynéco gis la gynécologue aussi dina la gis am na gynécologue yu fiy intervenir spécialiste yu aussi képp ku ci malade soxla xam nga Touba ni mu toll fi mu ne ci population ci ay doomu nit daanaka deuxième ville lañ koy wax ci Sénégal bari na ñu fi jóge di faju ji feneen parce que spécialiste lañ soxla spécialiste nag am na Sénégal waaye doyagul léegi yàlla def ne clinique bi ñi ko gëm ba jàpp ci spécialiste u domaine u médecine yépp ñi ngi ci biir léegi ñooñu nangoo ñëw fii bu docteur Diouf mi consulter wala keneen consulter feneen ci Touba ne kii soxla na spécialiste gis ko fexe nañ ñun ba malade bi du jël oto di dem feneen parce que dañ daan dem Thiès di dem Diourbel di dem Dakar bari na ci ñuy dem Dakar bari na ci sax professeur yooyu yoo xam ne daanaka seen genn malade yi fii lañ doon jógee ñooñu nag léegi ñun fekk si nañ leen te loolu am na solo ñu def it ba nga xam ne malade bu fi duggee ne dama bëgg a gis médecin consulter si tey médecin bi dina ko gis loolu it yombut léeg-léeg da ngay joxe rendez-vous 1 semaine 2 semaines voire même 3 semaines spécialiste yooyu bu ñu bindee malade yi ci liste ba soxla leen dañuy daal di bàyyi la ñuy def ñëw seet malade yi donc mën nañu wax ne li ñu njëkk a tëral mooy képp ku soxla médecin muy médecine générale wala spécialité boo ñëwee ci clinique bi dinañ ci taxaw ñu gis la ci nu mu gën a gaawe leneen li mooy xam nga fu médecin di gisee malade sage-femme di fa gisee malade ay professeur u médecine ak yeneen spécial di fa gis malade tout de suite examen yi loolu ñuy wax bilan yi dañ koy daal di soxla parce que médecin bu seetee malade ba pare wala spécialiste yooyu dafa am jumtukaay yu muy soxla dina bind analyse de sang dina bind radiographie mën na bind échographie mën na bind mammographie di ay seetukaay yuy complété loolu nag ñun xamoon nañ ne mënoo taxawal polyclinique boo xam ne bu moderne la buy joxe faj ma gën ci Sénégal ba pare doo am yooyu yàlla jàppale ñu ci ni ko sëñ Cheikh waxe léegi ak xalaatu sëriñ Issakha Mbacké ñi dugaloon seen loxo ci polyclinique bi yëpp daal di ci nangoo dugal aussi seeni moyens ku nekk def la mu man ba ñu dajale somme boobu nga xam ne moom lañ soxla woon pour jënd
scanner bu moderne scanner baa ngi dox depuis ñu installé ko te loolu lu am solo la. Ça veut dire que malade du jóge Touba wala li ko wër di defi scanner fenn bu ñëwee fii dinañ ko defal. mammographie mi ngi fi ñi ngi koy def. échographie façon échographie yi ñuy soxla yépp muy jigéenu wérul di échographie cœur di échographie biir di échographie tànk échographie yépp mënees na ko def fii te ki koy def it ñi koy def sax laa war a wax parce que ñu baree koy def ñu xarañ ci mbiram échographie la ñu bokk. panoramique dentaire bi am na fi moom itam mi ngi fii ce qui fait que boo jëlee radiologie bi complété par la radio standard daanaka xeetu rajo yi nga xam ne yépp médecin di ko soxla ba mu des résonance magnétique te loolu ñu ngi ciy tànkam boo ñëwee ci clinique bi mën nga ko def ci anam yi gën te dañoo choisir aussi appareil yi nga xam ne fi mu ne boo demoon moom ngay fekk France fekk ko États-Unis fekk ko Canada fekk ko Hollande ñoom ñëpp dañoo numériser boobu dama ciy insister numériser scanner bi 16 barrettes la. Ça veut dire que rajo bi bu génnee nam war a mel la mel c'est-à-dire boo demoon ñu génne rajo bi États-Unis noonu lay leere boo ñu génne ko feneen noonu lay leere ba pare it comme numériser nañ ko mën nañ koo def ci disquette def ko ci clé USB envoyé jox ko malade bi wala ñu envoyé ko médecin bu ko bëgg a gis bu malade nekkee fii man ma gis ko tey xool rajo bi ne dama soxla avis professeur El Hadj Niang mën naa ko envoyé rajo bi balaa may pare suma consultation mu jox ma xalaatam ci rajo boobu teewul nag ñu wut ay radiologue yoo xam ne ñu ngi fii te loolu it lu am solo la ce qui fait que beneen aspect qualité bi mooy malade bi donc bu ñëwee dinañ ko gis jaabante bi dakk na parce que gis na spécialiste bi mu bëggoon gis spécialiste bi demandé nay examen balaa mu fiy jógee sax ñu def résultat bi jox ko loolu nag boo gisee ci qualité des soins loolu mu am ci réew yu mag yi mais aussi sur le plan économique dafa am signification parce que jaabante malade njëg la évacuer malade mu dem Dakar wala feneen njëg la parce que malade bi day dem oto ko yóbbu am ku ko jàppale loolu njëg la lu cher a cher lay indi fii nag ku ñëw man vivre naa ko fi consultation yi ma fi def dinaa bind rajo bind scanner toog 30 minutes après malade bi ne ma man kat def naa ko résultat baa ngi nii léegi suñu xel leer ci li taxoon ñuy demander yooyu ñu bindal ko ordonnance am mu dem xam nga loolu ci qualité des soins la et sur le plan économique c'est très favorable à la réduction des coûts maanaam jaabante beeg seeraay beeg jël oto dem muy jar xaalis bu dul jeex clinique bi seet na ba nga xam ne mën nañoo wàññi loolu lu baax donc loolu moo taxaw ci clinique bi cité naa leen rajo yooyu fi am yépp biologie bi aussi parce que c'est rare fi mu ne malade médecin gis ko wala infirmier wala sage-femme te du soxla yenn analyse yi aussi am nañ appareil yépp boo defee numération formule ñooñu di wàññi deret yi nga jël ñi nga xam ne ñooy natt suukar si di natt cholestérol di natt li rognon di fonctionner di natt li foie bi di fonctionner yooyu yépp ñi ngi fi soo bindee un bilan biologique presque complet yépp mënees na ko fi def hormonologie bi rek moo des te loolu it ñi ngi ci tànkam pour am ko donc loolu ñu mëbatoon ci jàppale yàlla ci jàppale Serigne Touba ak ci ñaanu xalif yi Serigne Cheikh wax léegi ci ñaanu Serigne Mountakha Mbacké mii nga xam ne moo ne ñu woon projet bi fu ngeen ko yemale fu mu yem rek yéen ko fa yemale amul yemukaay sauf yéen bu ngeen ko yemalee fenn te loolu dañ ko daal di dund parce que ubbi clinique bu mel nii Touba standard de qualité yi ñu xam dans les pays développés nekk fi mënuñu dul sant ci yàlla donc en gros sur le plan médical loolu la maintenant fan la ñu jëm fi ñu jëm mooy noonu ñu ko tuddee foofu la ñu jëm maanaam une polyclinique moderne et complète Serigne Cheikh wax na ko léegi bâtiment bii ci à côté léegi mu pare boobu bu paree dañ koy spécialiser en exploration fonctionnelle maanaam xeetu gëstu yépp ay examen ki bilan foofa lay féete fii ñu bàyyi mu doon consultation ak administration suñu paree ci loolu beneen bâtiment bi tegu bu soobee yàlla ñu féetale ko urgence ak hospitalisation aussi bien de jour et de nuit bu ñu paree loolu commencé nag defar les bâtiments spécialisés benn bâtiment pôle mère enfant beneen bâtiment cardiologie pneumologie beneen bâtiment jëm sax ci gynéco chirurgie donc loolu bu ñu ko defee
loolu nga xam ne taxawal nañ ko déjà maanaam clinique bi su matee na doon spécialité yëpp am fi examen yëpp am fi mais aussi dina egg ci lu mat 6 bâtiments yoo xam ne daanaka ñuy ëpp yi ak booleeg hébergement yi nag ñu héberger médecins yi ñu war a héberger malade bu soxla am accompagnant buy fanaan mën a fanaan foofu la ñu tolloogun ma jox leen rek un bref aperçu ci depuis 6 mois ñaata lañ fi gisagoon fi mu ne ci tey jii ñi ngi ci plus de 1500 malades qui ont été vus ici muy consultation générale spécialisée gynécologie ak yooyu ak ñu ñëw pour ay soins infirmiers ñu boole ci 1000 actes paracliniques radiologie ak examen biologique complémentaire loolu baax na pour 6 mois yi li ñu doxalagoon activité bi toll foofu personnel bi nekk fi docteur Diouf une sage-femme un radiologue des techniciens en radiologie et des techniciens de biologie donc loolu mooy aspect médical yi nga xam ne ñoo nekk gun ci clinique bii nga xam ne ci ndigalu xalif général des Mourides ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké ak ci njiitu Serigne Issakha moom la ñuy inauguré vendredi. Serigne Omar Mbacké petit-fils de Serigne Bassirou. alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad rasulullah wa alayhi salatu wassalam. tey dañu ñëw fii si polyclinique Asayda Maam Jaara Buso Tullaahi di waajur si Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñu ñëw def fi benn point de presse ngir wone liggéey bi nga xam ne sunu kilifa sunu waajur Serigne Issakha Mbacké ànd na seeg ak ay partenaire am ak ay mbokkam ngir taxawal lu mel nii ngir xam ne population bi nga xam ne dañ fay nekk fii si Touba di njabootu Serigne Touba soxla nañ ko am loo xam ne soxla nañ ko mu gis soxla bi te ñu ko daan jéggaani di dem ba Dakar wala ñuy dem sax ba bitim réew ngir seen wér-gi-yaram ndaxte ñépp xam nañ ne wér dafa seer wér dafa am lu mu laaj dan tubaab day wax ne la santé n'a pas de prix mais elle a un coût boobu nag ni ko professeur Seydina Lamine waxe léegi coût yooyu sëriñ bi dafa fexe ba coût yooyu maanaam mu wàññeeku mu nekk lu woyof ndaxte déplacement ak maraat dem ba Dakar coono yi si nekk ak dem ba pare docteur ba ne la wala professeur ba ne la rendez-vous dans 2 mois yooyu la sëñ Issakha seetlu mu taxawal lu mel nii jaarale ko ci fondation Dame mu ànd seeg sëriñ Cheikh mu sëriñ Modou Boussa Dieng ak yeneen partenaire di sunu mbokk ginnaaw nag bi ñu amee ndigal ci Cheikh Sidi Mokhtar xalifatu am ni ñuy ñaan sunu borom yàggal fi te wéral ko mu yeggale gi liggéey sëriñ Touba bi waaye ñu ñëw ci sunu xalifa muy sëriñ Mountakha mu sëriñ Bassirou di ñaan mu yàgg fi te wér jëliwaat ndigal ci sëñ Issakha mu sëriñ Bassirou bi nekkat de polyclinique man dama amoon xalaat man sëñ Omar ne damay organiser ay consultation gratuite du ma nag spécialiste de la santé du ma médecin taalibe Serigne Touba rek laa waaye yàlla moo ma nattuloo ma bëgg wàllu wér-gu-yaram bi ma amee xalaat bi ñu wax ko Serigne Mountakha mu ne ma am nga ci ndigal ma dem ci Serigne Issakha wax ko mu ne ma am nga ci ndigal waaye damay jël polyclinique bi nga xam ne sunu maam jaare lañ ko tuddee dama koy jël def ko ci sa disposition bi loolu amee ma bind ministère de la santé Abdoulaye Diouf Sarr chef de cabinet monsieur Diop recevoir ma waxtaan ci ak man ma defal ko benn expression de besoin ci li nga xam ne dinañ ko soxla ngir bis boobu moom mu joxoon ma kàddu tamit ne dina ñëw def lancement bi du journée yooyu journée consultation yi nag ñu ngi ko jàpp le 6 le 7 le 8 le 8 mooy màggal Touba novembre ci kàttanu yàlla muy 2 jours avant màggal ak jour J muy bisu màggal consultation yooyu nag spécialité de la santé yëpp dañ fay daje maanaam lu jëm ci cardiologie kii di professeur Abdou Ba jox nañu ci lu mat 6 médecins 6 cardiologues yoo xam ne ni dinañ ñëw ak seeni matériel Cheikh Amadou Bamba Ndiaye jiite ko professeur li nga xam ne tamit mooy lutte contre le sida di professeur Saliou Diop moom tamit dina mettre en place benn stand boo xam ne nii dina ko mettre à disposition pour ñu mayee deret
ndaxte xam ngeen ne sénégalais yi amuñu habitude di maye deret te maye deret dafa bokk ci jàmm yàlla yi gën a kawe Serigne Saliou Mbacké yal na yàlla yokk leeram moo ñu ko daan wax. kon nag may woo population bi ñu ñëw maye deret ndaxte dañ koo soxla ndaxte jigéen ñi nga xam ne ñi ngi wasin dinañ ko soxla ñi nga xam ne ay drépano dinañ ko soxla ñi nga xam ne ay hémophilie leen dinañ ko soxla kon loolu mu nekk loo xam ne nii lu am solo la ñun waa njabootu Serigne Touba ñu fas yéene jiitu maye deret ngir tamit mu nekk un exemple boo xam ne nii taalibe yi dañ siy topp ngir loolu. li nga xam ne tamit mooy SNEPS di service orientation en éducation sanitaire mu nekk dispositif boo xam ne ni bu am solo la si wàllu ministère de la santé ndaxte nit ki bu fekkee ne dafa diabétique wala mu hypertendu wala hypotendu conseil yi nga xam ne moom lañ ko war a jox ak orientation yi SNEPS bokk na si nga xam ne ñoom da si taxaw le docteur Aloïs mi nga xam ne moo fa nekkoon nee na ma dinañ def benn stand d'information waaye tamit LISCA muy nga xam ne lutte contre le cancer la ñoom nee na dinañ ñëw def seen stand indaale seen mammographie fekk si fi tamit clinique bi tamit lépp loo xam ne dispositif la mi ngi fi ndaxte def ngeen visite sànq gis ngeen matériel de dernière génération yi nga xam ne mettre nañ ko fii nga xam ne dinañ bëgg ni ko professeur waxee bu malade bi ñëwee lépp loo xam ne nii kat médecin bi da koy posé wu maanaam ñu mën ko am fii sur place. gis ngeen fi scanner boo xam ne nii man lii sama xam-xam di néew si wàllu santé lii di région Diourbel lii di région Kaolack lii di région de Kaffrine defe naa ne amu fi dans toutes ces régions là fii ngay ñëw fii si polyclinique bii di Seydatou Mame Diarra fekk ko fii si Touba te loolu dañu bëgg malade bi bu ñu soxlaa dara si moom professeur bi wala médecin bi soxlaa dara si moom mën ko fay fekk waaye professeur sànq dafa insister si lu am solo mooy boo ñëwee médecin moo lay xool. médecin dafa nekk lu am solo te Touba tamit dafa am ay pratiques yoo xam ne ni dafay ne dañ ko war a dénoncer ndaxte nit koo xam ne nii du médecin yor benn boutique boo xam ne nii kat du boutique gu dara ne moom pharmacien la wala moom médecin la bay diggale ay garab te médecin yow xoolu la te dund dafa nekk loo xam ne lu am solo la dund dafa nekk lu lu sacré la kon bu ñu wili pandé suñu dund bu dara dee méttee si ñun nañ ñëw ba si médecin. parce que Serigne Bassirou Jalla Talla Andu da daan wax naan médecins yi dañoo bokk si dund yi da leen am lu leen yàlla baaxee si leer ñoom ñu dem jàng ko kon ñun bu ñu amee dara lu ñuy metti nañ dem ba si médecin bi poser ko suñu problème mu digal ñu bindal ñu ay garab waaye bu ñu dem fenn naan dañuy jël garab bii bopp buy metti la wala bii tànk yu ruux la baaxoon na si man buñ ko def. kon nag loolu dañ siy lancé wàlle appel jaaree la ko si professeur moo ñu gën a am xarañ si loolu ngir kat population Touba xam seen bopp. xam ne kat fii Serigne Issakha da ko ubbi mais lim si jiital moom ak ay partenaires am le plan social la si jiital le volet social nga xam ne kat nit ki nañ ànd ak moom si yërmande nañ ànd ak moom si dimbal ba li mu bëgg si faju moom mën ko am volet social boobu chaque fois Serigne bi daf si insister ne kat moom loolu lay jiital ndaxte tamit maamam di Xaadimu Rasulullaahi social moo ko fi taxawal toog. irham jamiyer waraa la wax yërmande rek la fi nekk si jaam yi njariñ la loo xam ne ni du àndul ak ndor kon nag sëriñ bi si tànk yooyu la jaar ngir wéyal liggéeyu maamam boobu waaye si consultation gratuite yi nga xam ne war naa am bu son excellence le président Macky Sall ñëwee defal ñu inauguration boobu mu nekk war a nekk tamit ganu Touba waaye nekk tamit ganu sëriñ Mountakha mu sëriñ Bassirou war a nekk gënu sëriñ Issakha maa ngi woo population Touba ñu ñëw teer su ko gan googu si yar ak teggin wane na kat dafa ñëw Daaru Minam dafa ñëw ngir sagal Serigne Bassirou ñun ñëpp nañ ko génn waneel ko teraanga murit waneel ko teraanga kat Serigne Bassirou lan lañ ñu xamee yar ak teggin ak yiw nañ ko defee noonu ñëw teeru ko teerul ko Serigne Mountakha teerul ko Serigne Issakha kon nag loolu nga xam ne moom mooy topp si rek bu président inauguré ba pare muy le 6 le 7 le 8 consultation yëpp spécialité yëpp tamit dinañ fi daje dinañ ko def. te kenn du fay dara parce que pharmacie nationale d'approvisionnement dinañ ma gunge ci ay garab ba nee na ñoom tamit dinañ def benn stand d'information sur les médicaments de la rue maanaam garab yi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd yi te wóorul ñoom tamit dinañ ci joxe ay information képp ku fi ñëw dinañ la saytu seet la may la ay garab te sëriñ bi lépp addi Sëriñ Tuubaa la koy def kon nag loolu na leer ci nopp nit ñi li nga xam ne tamit mooy camion mobile boo xam ne médicalisé la en odonto mooy wàllu bëñ buy metti camion boobu dina teew
ndaxte professeur Safetou Diatine mettre na ko à disposition ba boobu dina teew képp koo xam ne da nga am bëñ buy metti dinañ la ko am na fauteuil dentaire ci biir camion bi dinañ la ko xoolal bu la dee sonn dinañ la ko dindil jox la ay garab mu am benn structure boo xam ne ni te ànd naa ak man lépp luy pâte dentifrice ak brosse à dents dinañ la ko joxaale may la ko gratuitement def ko addi Serigne Touba. waaye tamit mu am benn association de jeunesse muy jeunesse vulgarisation santé ay spécialités yu bëri ñoo nekk seen biir ñoom chaque fois bu may def ay consultation ndaxte depuis 2012 laa ko tàmbali ñoom dañ may gunge ils sont nombre de 56 ci spécialité yëpp ay sages-femmes ñi ngi fi ay cardiologue ñi ngi sax ay cancérologue ñi ngi sax ñoom dinañ ñëw tamit teew ngir gunge population bi waaye Cœur Uni muy ay xale yoo xam ne tamit dañuy saytu ci wàllu diabète ci wàllu tension ñoom dinañ ñëw defaale benn enquête boo xam ne ni dañ ma ko defaloon en 2013 sur 600 personnes ren ñu ne dinañ def benn enquête sur 1200 personnes pour voir le comportement des diabétiques wala des hypo ou hypertendus sur les facteurs risques modifiables ou les facteurs risques non modifiables ñu am benn enquête boo xam ne dinañ ko def pour saytu nit ñi nan la ñuy comporté woo ki nga xam ne diabète na nan lay comporté woo waaye ki nga xam ne tamit dafa am tension nan lay comporté woo waaye ñooñu tamit dañuy ànd ak man sur le suivi parce que dama siy insister ndaxte def ay consultation neex na lool may ay garab waaye li ëpp solo mooy le suivi patient bi suivi malade bi ndaxte dinañ jël ay coordonnées malade bi jël ay numéro téléphone am bu amee email dinañ ko jëlaale topp malade boobu di xool ba xam moom mi ngi jël garabam normalement wala ba xam boobu mi ngi dem ay rendez-vous ci médecins yi nga xam ne ñoom ñoo ko war a suivi boobu daf seen nekk loo xam ne nii du am solo la waaye tamit mënoo wax santé mënoo wax wér-gu-yaram te doo wax set avant tout hygiène de vie moo njëkk ndaxte dama ne woon buñ comprendre woon une hygiène de vie médecin sax dootu amati place wala boog ñu bëri dinañ cheminer ci médecin mais hygiène de vie bi ñu war a am moom moo des mais loolu dañ ci ànd tamit ak le colonel Dieng Sarr service d'hygiène nga xam ne avant que démb rek ñëw nañ fi ñoom seen équipe désinfecté hôpital bi yëpp ndaxte tamit balaa ngay joxe ay soins day fekk fi ngay defee gën a sell ñoom tamit ñu ñëw gën a sellalaal bërëb bi ci désinfection boo xam ne ni def nañ ko démb ngir bu médecins yi ñëwee ak yeneen plateaux médicaux yi ñoom tamit mën a nekk foo xam ne ni fu sell la kon nag hygiène boobu dama ci insister ci ñun ñëpp ndaxte man mii de bu may yoree mouchoir ñandu ci li jekk mooy ma def ko sama poos ndaxte loolu ma ñandoo ci man la jógee kon mouchoir bi mën na nekkaat ci man ma dugal ko sama poos ba gis foo xam ne war naa ko faa sànni ma sànni ko fa ndaxte dëkkub Serigne Touba bii Serigne Touba dafa sell bëgg mu sell pourquoi ñuy citer ay dëkk yoo xam ne ñi ngi Europe comme Suisse comme Allemagne ñu ne ñooy dëkk yi gën a sell ñooy dëkk yi gën a propre pourquoi ñun fii nii ci Touba gi waruñoo nekk la ville la plus propre pourquoi loolu ci ñun kese la ñun ñoo mën a changer li fi ne ndaxte bu yàggul rek sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Latif ànd na seeg ñëpp ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar def benn bale boo xam ne ni bale bu yaatoo yaatu la waaye loolu li koy saxal li koy tax mu suuxat mooy ñu am une continuité un changement de mentalité ñun ci suñuy xel nañ def ne ku ci nekk sa jëmmi bopp da nga war a set da nga war a tamit sellal man nag may profité ci loolu di lancer son excellence le président de la République du Sénégal son excellence Macky Sall mu def un prix boo xam ne nii prix du quartier le plus propre du Sénégal bu ñu jógee ci quartier du plus propre quartier bi bu propre commune bi dina propre bu commune bi propre département bi dina propre bu département bi propre région bi dina propre ñu jël nag beneen prix def ko boo xam ne prix national la loolu defe naa ne bu ñu ko defee dina inciter la population à être beaucoup plus propre parce que dina xam ne man kat sama quartier bu propre dina am benn neexal bu ma ci xaar bu boobaa association yi yëpp dina mën di yëngatu ci wàllu set ndaxte bu setee rek docteurs yi walla professeurs yi ñoom la ñuy noppal kon nag hygiène de vie boobu man dama ciy insister bu baax a baax service d'hygiène dina ñëw defaale fi benn stand ak yeneen ni xeeti spécialité wasalaamaaleykum wa rahmatullah